لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولاي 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 نفس مولاي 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 أكشفي لهم حمد العاطف دوم حد من دوم سبب واحد من دوم شان شان الله شيخ خالد دوم شان شان الله أك سعد هو رقم مين في أك يا كرناني شيخنا دوم مين دوم محمد باب دوم مين مين في وآخر شيخنا يبني في طاق من بسنت تورني من يوم بالولي شرواتنا جابوا في كل شيخ كيفاي شيخ ملايني اك اي رقم حضراني او بجوز اك سؤال نايتا ميميني جوابو شيخ كيفاي يب غور الجيجن مرح نو اك كاتي بنيو فاتي تم نيو يفتي يو يبتي كليفة ديني جوجي فونيك اك كليفة آدي رواتنا نيغا خيغا خمني موي فاني بس بي دي شيخ كيساسان اك دلتاشيان بمو عدد ñu ngi leen di nuyu bu nekk ñu ngi jaar ci tanam ak santal di nuyu waa mbuur yëpp duñu fàtte nag buñ ci toogee dëgg dëgg Cheikh Balaye Ba xam naa ne mi ngi fi ndax njabootam ngi fi di kenn itam ci Cheikh Issa Sall li ñu wax rek mooy ni nañu topp yàlla ndax lii ñu teew tey te yàlla may ko Cheikh Thiefay muy 113e édition téeméeri at ak fukk ak ñett ci ren yaakaar naa ni tuutiwul ci musul musulit benn at te ay doomam ay sëtam di ko def moom ko doon def ba léegi loolu day wane ne li mu doon topp rek yàlla rek la kër Cheikh na nag naqul ñu ko mee moom itam naqul boppam te naqul waa kër Cheikh ni mu àndoon ak ñoom ànd bu dégg ndax ku gis tey njabootam fii ci mbuur doy na rek bu ñu xoolee ci waa këram bu ñu xoolee itam ki ni ko yàlla may fii ci biir nguur bare na fi ay Cheikhu Kaade ñi nga xam ne yàlla mayu leen loolu doy na ñaaral gi këram sax yoo ñëwee fekk fi njaboot Cheikh na Cheikh Sall ci këram guddi ak métier loolu itam man yàlla bu ko jagleel bu ngeen xoolee njabootam ñëpp pour si njaboot Cheikh na Cheikh Sall góor ak jigéen xëy na ñaar bu baree baa ñett ñoo yelu tulluwaa ka Cheikh loolu fa tabaarakallahu yàlla ka may bee ci dëggoom yéen ak njaboot gii ni ngeen mën a mel mooy nekk benn comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ci alquran waatasimu bi xablillahi jamian wa laa tafarraqu fexe leen nekk benn góorgóorlu bokk nay bokk bàyyi yéen sët yi ak sëtaat sët yi bu ngeen ko defee lu ngeen song mu daanu mais bu ko nekk jaaree nii du ngeen mun dara alhamdulilahi nag ba leen yàlla boolee ngeen nekk benn ngeen gën a góorgóorlu ci jaamu suñu borom ndax Cheikh Thiefay ba muy door fii saako gerte ñu nekk buy defu ko lu dul ni gëm yàlla ak yonent bi gëm Cheikh na Cheikh Sall ba nga xam ni yàlla may ko ay karaama ci loxo Cheikh na Cheikh Sall ak bugg alibi ka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jeex si kun nag loolu diine rek a fi am ñu gërëm suñu borom ndax yàlla suñu borom dafa ni buñ ko fàtte waaw alkuruni alkurukum buñ ko fàttewu rek di ko tudd yàlla di ñu fàtte kon Cheikh Thiefay fàttewul woon yàlla ba léegi ñu koy tudd ba léegi ñu wax xam ku fi jaam ñu di li nam rek ñu ne waa kër Cheikh Thiefay ak bare ñu dundoon ak ñoom te kenn tuddatul seen tur te amuñu des ñaareel bi yàlla defal ñu wala in chacun tunde asidannakum bu ñu gërëmee yàlla yàlla yokk ñu
té li yaakar na ni gëreub yalla wéss woon def li tabax aussi mé dañu fék li tax ñu def ko lepp ngir yalla ak yéne ci ak magal ci nga xamni yalla ka magal loolu fa tabarakallah dañ koy am lool bo lé di jéggal suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax kenn du jéggal makkar da ñu dugg lu ba illa mom rek ci gëm nit ki ñu gëna gor gorlu lepp nak na ñu yob rek ci yalla té dara bañ am poukalé dara bañ am lu ñu def lu dul yalla do nga tax ak jëmu fi fi lu cheikh tiefay yaakar na ni legi cheikh hadrami neena mi ngi leen di gëlam ndax won ngeen ne ñoom yeena gëna bugg seen bay ni ñoom nit nak boko bëgge faaw nga roy ci mom roy leen ci mom ci talibem roy leen ci mom ci jikom roy leen ci mom ci islam roy leen ci mom ci ngëmam cheikh tiefay bes bi ko taxawon da fay tak ndigam ku yëkëti nara ni benen sëriñ wax na mu na tégal dalay wayal texte nak li nga xamni mom rek ko mëna wax ni li cheikh ne cheikh sa bu bind kenn mënu ko jéxal jamono nak da fay dox ba lepp waqa cheikh na ak tariqa bi ñepp lañu xëjal ñepp ci bok ndax waqa cheikh na ñepp lañu njabotu mais nak ñu bañu parti toujours guddi comme ni ko cheikh adrami waxe legi ci fi ñëk indi tariqa qadir bokku na ci cheikh tiefay ndax bu mu ñew fi mbu dem na ba jéggi mbu te yaakar ni fi mbu la ndax dëkk bu tuuté té ñu dogé ñu ñu dëgë la ko lo lay wone ni bu bokku ci fi jëkë ñew ci ñu jëkë ñew la bok kon bu ko yalla maye nim ko may fi cheikh na ni ko fi do fi am jabo mu tékkel ko mbu mu ñew fi yalla defal ko fi lépp kon xéxé la gëna gor gorlu la xassayu ginnaw cheikh tiefay te nek ay talibé ñu ñew deglu limu bëggoon ngeen bëgg ko limu dundaloon ngeen dundal ko limu bëgg topal ngeen top nit ñi buñu balé nek kër ba ñetti nit mën nañu bari bokk benn xalaat mais faaw ñu bokk lenn li nga xamni mom lañu bëgg ñu ñëpp moy ngeen bëgg cheikh tiefay bu bëgg cheikh tiefay bu woon ak limu doon and ngeen and yalla ñu yalla jappalé comme ngeen lu wax ci dafa xat ci bu sañu jot ñu ngi gëremaat bu baax cheikh isa sa digënté ko ak cheikh tiefay digënté soow la ak ndox fenn mu ko xajal ndax taxaw ak ñoom li cheikh bu la abdou diop wax légui ni demb la woon ñoom japp nañ la mais ñu lay ñaan xam ni japp nga leen ni gën na la japp ndax ñun de amuñu lu dul yalla ak yéne ci bi ak suñu talibé ci ñoom bokk na ci ñu la xam wax nañ ko suñu maam cheikh na cheikh talibé doon na bu tëddé mu koy ko ci problème nek ci def fi so ginaaw lolu dox na digënté ak mom bokk na ci dox digënté ak mom mu koy ni jëlal sa alal ak sa mbolo nga dem ci cheikh madoulo ba dimbalé ko ci besal ndax yalla may na la wërse bu mu ko bayu lolu cheikh tay diko fa diko def ba diko yalla momé te yaakaar na ni jabor bi ba légui ni ngi dem fofu ci ndigal bobu ñu top du talibem sakul ci mom barki mais ndigal bobu la sét rek ni ko cheikh na cheikh tan bu yow wax kun yalla li yalla jappale li yalla dem kanam te lay gëna dem kanam da len wor ni ku def dara ci bis bi ngay domam mba keneen yalla dara la jappale te yalla dara la taxaw ñun nak gëreemu ñu tay njabootu cheikh tiefay bi mu bëru bopam mu ñoom cheikh madrani cheikh adrami abdou ak souad diide seuti lañu gëreem tay ñoom ñi taxaw la xassari ndax liggey bi ak lepp ñi def tay ñoom dañ leen wara dara loxo ci leen comme ni ngeen def njabootu cheikh sidi bo leen ma dem baangi njabootu cheikh sidi ati njabootu cheikh sadou njabootu bu na naan fi taxaw ñoom ñepp nabi sattu tabarakallah ma sha Allah yalla ko yalla xari aduna xam aduna ñepp ku ngeen leen taxaw xam leen yeen gi seen yeen la te dañ ni li nekkoon ci maam sa takay doom ku ni yeen wara taxaw cheikh tiefay gën leena taxaw na ci ngeen ko mëna taxaw moy ngeen nek ben bokk nday bokk bari bokk ben xalaat taxawu bes bi ndax nit mën nañu am ay divergence ci ay xalaat mais li nga xamni ñom ñepp ñoko bokk ñu ci wara mako and ñun bu ñu ñëwé tay bes bi jëm yalla fër ci gër cheikh na cheikh sa bokk cheikh tebay wante itam ak jëm mu dëgg dëgg njabootam li nga xamni seen bay taxawon bay ñu ko dañ ko teyi Cheikh Mal Ali Diouf dama ni sant auto bu fess delat nak camion jeuge Senegal dem Niger
ñamoo cheikh cheikh ak ñoo ko ligal ñu cheikh maray to bi to auto camion bu fess del ciment joge fi dara sa ko kay commencé ko ñu ñamoo cheikh cheikh fay mu cheikh maray bi to appelé na nak leneen bu ci ko ci bu ko lu jeex on gënne na gor gorlu yalla leen yalla jappalé ci taxaw leen li nak dañ ko wax ci suite waati ci suñu faay bi ñepp yëpp di leen gëreul di leen sant di leen ñaanal yalla fa tabaraka allah ahsan al khaliqin dañu ñaan jappalé ñu def ñaan ndax li ni mu commencé mu jeexé ar rahman ar rahim alhamdulillah rabbil alamin ar rahman ar rahim malik yawm al-din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim as-sirata alladhina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا تمتمه ويا ذا ابا الهمه ويا نورنا نورنا اليك اشكو ضعف قوتي وقله حيلتي واهواني على الناس في ذل القدر بجلالك الاعظم وارسل الي جلالي بنصرك الاقوم كما القيته الى نبيك سليمان انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم لا تعالوا علي واتني مسلمين